فمرض النبي صلى الله عليه وسلم يكتب صلى الله عليه وسلم كان feebar ci aaxiri soomi safar ci mu jëntalu weeru naan weeru safar muy weeru diggu gàmm bu la yëngu ci feebaroon wa kaana maridan samaane baatoo yowma feebar bi nag mu ko daloon te ba ngi am fukki fan ak juróom yaa doon naasu ba nit ñi dugg seet ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax feebaram wa kaana abtada mardihi te feebar bi mu ko dal alal ci gëral bi nga xam ne maatu kii ci la faatoo moom yonent bi yowma isniin bisu altine la tombaloon wa ba'atha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla mi ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal isniin bisu altine la tombaloon wa maatu kii ci yonent bi mi ngi faatu bisu altine falammaa kaana yawmal isniin safara maradihi ci bisu altine ci la tombe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar bi daaneel ko sonal ko lool moom yonent bi fa adina Bilaal azana subhi ñu dem ba nga xam ne Bilaal mi ngi noddu suba wa qaama bi baabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom Bilaal ba taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax saa yu noddee day ñëw ziyaar yonent bi laaj dugg si jàkk ji tey bu mu noddee ñëw taxaw ci buntu yonent bi fa qaala mu daal di wax moom Bilaal assalaamu alayka ya rasulallahi fa qaalat Faatimatu inna rasulallahi mas'uulun bi nafsihi Bilaal nodd na ñëw taxaw ci buntu yonent bi mu daal di ne jàmm yàlla nekk ci yow yonent yàlla bi waaye yonent bi tontu ko Faatimatu boo ko tontu mu ne ko yonent yàlla bi de tey kenn tey mbiru boppam la ne ndax feebar bi dafa sonal moom yonent bi fa daxala Bilaal al-masjida waaye walam yaf'al kalaamahaa bi nga Faatima waxee loolu Bilaal dugg si jàkk ji waaye Bilaal comprendre li ko Faatima wax yonent bi dafa soxla boppam te moom yonent bi dafa jàpp noonu rek wala ma asfara subhi bi nga demee ba xam ne nag julli gi jege si ne waxtu bi ya al Bilaal saaniyan Bilaal daal di ñëwaat wa qaama bi baabi mu taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala kazaalika mu daal di nuyuwaat moom Bilaal fa sami'a rasuulullahi sawtahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dégg baatam mu xam ne kooku Bilaal la fa qaala yonent bi ne ko adxul ya Bilaal dugg yow Bilaal Bilaal daal di dugg nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko inni mas'uulun bi nafsi wa saqul ala mardi yonent bi ne yow Bilaal tey dama feebar sama yaram dafa diis feebar bi daf ma daaneel yow Bilaal mara Abubakar an yusalli bin naas soo demee da nga dugal Abubakar mu jiite nit ñi ndax sama yaram mayu ma ko tey ma ñëw julli fa xarajal Bilaal waaye mbaakiyan Bilaal génn jàkk ji waaye mu ngi jooy moom Bilaal yi Bilaal mi ngi génn ci néeg bi waaye mi ngi yóbbu ci kaw di jooy daal di jël ñaari loxo yanu ko ci ay boppam moom Bilaal mu ngay jooy ci kaw di yuuxu naan waa musiba taaw waa musiba taaw Bilaal ma naan musiba dal nañu wax xataa rajaaw te yaakaar yëpp tey tas na donc kafin zuhraaw lépp lu mu seeñoo tey ji yàqoon yàlla turi lampulul nii ubbi ak neexoon sama yaay bañ maa jur tey ndax bis bi ba taxawal masjida moom la ko Bilaal toppee di jooy ba dugg si biir jàkk ji fa qaala mu daal di wax yaa Ababakar inna rasulallahi ya'muruka an tusalli bin naas wa huwa mas'uulun bi nafsihi bu duggee si jàkk ji mu ne yow Abubakar yonent yàlla bi nee na dugal ma la ko nga jiital nit ñi ndax moom dafa feebar dafa sonal mënta ñëw jiital nit ñi tey bi ko Bilaal waxee loolu falammaa raa Abubakar mi'raaba rasuulillahi xaaliyan anhu waaye lam yata'ammal nafsuhu Abubakar war a jiite nit ñi ba ñëwee
ba tolloo bi awaas ba nga xam ne xale yonent bu daan nekk bu xool ni raab yi ngi wër lool Abubakar nag fi mu taxaw mu tëddee boppam fa saraxa mu daal di yuuxu saraxan ab yuuxu ndax tiit wa xaraja Muhsin Ali mu daal di dellu ci mbooloo bi moom Abubakar xam ne jël muslimoon maahu julli ñëpp commencé jooy comme ni muy jooyee moom te sami Nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dégg moom boobu dana yuuxu yonent bi fi mu tëdd mi ngi dégg ay yuuxu fa qaala ma daal di wax moom yonent bi yaa Faatimatu yaa Faatima ma haza sayaaxu wa dajjaal yuuxu yow may dégg ak dëgg yi moom may dégg lan la lan moo ko waral fa qaalat Faatima nako dajjal muslimiina li fa'atika minhum moom de jullit yi ñëw yuuxu ngir sa ñàkk teew si jàkk ja ba ko waxee loolu fa daa rasulullahi aliyu wa Fadil ibn Abbas yonent bi daal di woo ki nga xam ne mooy aliyu ak Fadil ibn Abbas Fadil mi doomu ibn Abbas wa taakamal aliyu mu daal di sukkandiku si ñoom ñaar fa xaraja ila masjid mu daal di génne ci néeg bu nekkoon dugg ci jàkk ji wasalla bihim mu daal di leen jiite rakaata subhi ñaari rakka suba mi ngi yemal isnayni ci bés boobu tamit mi ngi tombaloon bésu altine su ma wallaa wajhahu ila naas bi nga xamee ni yonent bi jiite na leen ba pare moom sallallahu alayhi wa sallam mu daal di tourné jàkkaarloo mbooloo mi fa qaala bu nga wax naan moom yonent bi yaa ma'shara muslimiin antum qurra'u llaahi ta'aalaa وكنت عليكم بتقوى الله وطاعته فإني مفارق الدنيا وهذا أول يومي في الآخر وأخرى يومي في الدنيا yonent bi jiite leen ba pare jàkkaarloo mbooloo bi naan leen yéen mbooloo jullit yi yéen de maa ngi leen di dénk yàlla suñu borom da ngeen safoo topp yàlla da ngeen ragal yàlla ak man yonent bi tey lay tàqale ko àdduna tey lay nekk fanaan fi nga xam ne mooy yomal xiyaam te tey lay mujj ci àdduna te la sama bis mujj ci àdduna fii fa qaama bu waxee loolu fa qaama yonent bi daal di jóg taxaw wa zahaba ila baytihi Ali daal di ñëw ak Fadil daal di koy delloo li nga xam ne mooy néegam su ma sant mariidu jiddan bi mu ñëwee si néegam feebar bi daal di koy daaneel gën koo daaneel lool métti lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hatta taxruju xarra min jasadihi boo xoolee yonent bi da ngeen gis yaram bi ni mu génnee tàngoor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa taxayyar lawnuhu taaratal asfar taaratal ahmar taaratal abyad boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen gis xar kanam gi léegi-léegi feebar bi métti lool ba mu zone moom kanam léegi-léegi feebar bi métti ba feebar bi konko ku tuut léegi-léegi moo weex tàll ndax métti ci feebar waaye taala dañu sibu min jasadi maawul xal léegi-léegi nga gis ko nag yaram bi bu génne ndax mu tàng jot fa qaalat Aysatu radiyallahu anha Aysa yàlla yokk leeram mu Aysatu ne bu ñu gisee li nga xam ne mooy yaram bi mu ngi génne ndox mu tàng nee na man Aysatu kullu ma ja'altu min tiibi fil maa'i summa wadawtu ala wajhi nabi sallallahu alayhi wa sallam la ja'altu fi xiini bi nga xamee ne yonent bi yaram bi mi ngi génne ndox mu tàng Aysatu day jël salbet bi dugal ko ci biir ndox mi da koy yëkkati loolu te du ko wàññi ndax ñun ñu ngi siitee loolu mu teg ko ci kaw kanamu yonent bi samet bi daal di wóoraat ci saa si ndax feebar bu métti ba sametu sadruhu mu daal di dégg bëgg yonent bi ñett naqaru mi ngi baax fa awxa allahu taala yàlla daal di woo malakal mawti ci saa si ak xabaka ila xabibi jaax ci yonent ñu ne yàlla subhanahu wa taala daal di woo malakal mawti ne ko wàccal ci sama sang buur ci sama sotti bi waaye na nga yor melokaan bu rafet wax dëgg bii min xam ni ruuxi te nga indi ma ruu sang bi min azam la ka nag yàlla ne ko yow malakal mawti min azam la ka am te duxul fa daxal soo demee ci bët ci yeneen ci nga tëdd nuyoo ñu jox la ndigalu dugg na nga dugg
way lam ya'zam laka bu dee joxoon la ndigal fala tadxul bul dugg laa jaam da nga dugal ci te xabita malakal mawti daal di wàcc ci buntu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala soori araab waaye mi ngi yor melokaan araab melokaan ba rafet fa qaala malakal mawti daal di taxaw ci buntu bi mu ne assalaamu aleykum ya ahlal bayt nabi wa ma'dini risalati a adxul malakal mawti ne jàmm yàlla nekk ci yéen waa kër Yonent bi yéen ñi nga xam ne yéen a cosaanal Yonent yi ndax mën naa dugg fa ajaabat Faatimatu tontu ko فقالت فاطمة يا عبد الله إن رسول الله مسعود بنفسه يرجع يعلم من جبريل صلى الله عليه وسلم فإذا فكر سي أكل أسبوع كان يختبر قلبه ثم نادي ثانية فكير صلى الله عليه وسلم نادي واتوا نادي ثانية ثم ملك الموت نادي نيوان يعني فقال منكم السلام عليكم يا رسول الله jàmm yàlla nekk yow ndaw yàlla bi waaye ala bayt nabawiya ak yéen waa kër Yonent bi adxul ndax mën naa dugg ba waxee loolu fa samia rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sawtuhu Yonent bi daal di koy dégg wa qaala Yonent bi daal di wax Fatima man alal baaba kan moo nekk ci buntu bi kan mooy nuyoo noonu wa qaala Fatima ne ko rajul arabiya naadiya waaye faqultu inna rasulullahi maqarun bi nafsihi Fatima ne ko kooku de benn góor arab moom mooy nuyoo waaye wax naa ko sama papa nee dafa feebar moom de restaurant kenn ba ko waxee loolu rek malakal mawti daal di nuyuwaat fa qaala mithluhu Fatima waxaat ko liñ ko waxoon waaye fa nazara ilayya nazran فاحترق قلبي وقاف قلبي وارحم كرائسي وتخير لوني li nga xam ne ñëwaat na moom malakal mawti Fatima wax ko loolu mu daal di siggi xool Fatima moom malakal mawti Fatima di nettali Yonent bi ne ko bi ma xoolee sama yaram dafa daw samay cër di lox fi ma taxaw maa ngi lox sama xol maa ngi tiit ba bëgg a dee waaye nag sama yaram dafa soppeeku ci saa si moom Fatima fa qaala sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax atadri man huwa ya Fatima yow Fatimatu nga xam ne kii bu nuyoo xaalat la Fatima na ko yow papa ci kee xaw ma ko maa ngi koy doon gis qaala sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa azimul lazati wa qaatamu sahawaati